أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم خاد له الله ما اختار له asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki julliti bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ballu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadim bokk yi ñu dikk ak yéen ci njàngaley Sëriñ Tuuba ak i ndénkaaneem yu tedduy selli te fes dell ak i leer ak i njariñ nu di ko toxale ci téere yi sëriñ alxaaji mbàkke yi xaadimul xadim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool tànd ku wér ci barkeb borom Tuuba ba yeggal ay naalam mbokk yi ñu ngi ci téere bii di Adiyaafatu Samadi xaaj bu jëkk bi nu fas yéene jàll ci ndénkaanu fukkeel ak juróom ñaar bismillah bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara la nee na woor ñetti xaaj la woor ci làmmeñ ak woor ci cër ak woor ci xol ku woor ci làmmeñam te mooy téye ko ci lépp lu amul njariñ lu dul lu am njariñ du génn ci làmmeñam ku woor ci ay cëram te mooy téye leen ci lu xaraam ak lu ñu sib ay cëram du def lu dul jaamu yàlla ku woor ci ab xolam te mooy téye ko ci xalaat yu suufe yi yàlla sunu boroom feesal ab xolam ci lu am njariñ ak i leer ak i mbóot xalaat wenn waxtu moo gën jaamuk at wér na lool bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na woor ñetti xaaj la sëriñ bi nee na woor ñetti xaaj la woor ci làmmeñ ak woor ci cër maanaam say cër woor ak woor ci xol maanaam sab xol woor ku woor ci ab làmmeñam maanaam ku woor ci làmmeñam te mooy téye ko ci lépp lu amul njariñ saw làmmiñ nga téye ko ci lépp lu amul njariñ di wax lu baax wala nga noppi ne ko hadis ba waxee lu dul lu am njariñ du génn ci làmmiñam lu dul lu am njariñ rek du génn ci saw làmmiñ ku woor ci ay cëram sëriñ bi nee na ku woor ci ay cëram te mooy téye leen ci lu xaraam ak lu ñu sib ay cëram maanaam say cër du def lu dul jaamu yàlla say cër du def lu dul jaamu yàlla ku woor ci ab xolam te mooy téye ko ci xalaat yu suufa yi sab xol nga téye ko ci xalaat yu suufa yi xalaat yu amul njariñ yi yàlla sun boroom feesal sab xol ci lu am njariñ ak i leer ak i mbóot xalaat wenn waxtu toog wenn waxtu rek def fikru di xalaat moo gën jaamuk at sëriñ alxaaji mbàkke ne ndénkaan li wér na lool wallaahu alam yàlla sun borom saan ci dégg topp bokk yi mel na ni sëriñ bi waxoon na ci téeréem boobu di tazudu subbaan wax ne as-sawmu lam yanxasir fi xaddamil akli wa surbi maanaam koor du ñàkk du bàyyi lekk ak naan rek déedéet as-sawmaan yasumu kullu xudwin an kulli ma yufdi fatan li sax wi mel na ni weeru koor waa ngi ñëw waaye sëriñ bi nee na koor day du bàyyi lekk ak naan rek déedéet comme nii ma ko jàngale ci ndénkaan lii loolu waxtu wu nekk lañ ko war a def rawatina it ci weeru koor kon koor du bàyyi lekk ak naan waaye téye say cër ba duñu jëf lu xaraam rawatina duñu jëf lu ñu sib rawatina lu xaraam loolu mooy dëggi koor kon nii ko sëriñ bi xaaje ci ndénkaan lii nu bàyyi ci xel bu baax
woor ci saw làmmiñ woor ci say cër waaye woor ci sab xol. woor saw làmmiñ nga téye ko ba du wax ju amul njariñ, saw làmmiñ aw yiw rek lay wax. say cërit nga téye ko ba du def lenn lu dul jaamu yàlla tabaaraka wa taala. sab xol ak say xalaat nga téye leen muy xalaat yu am njariñ. su ko defee suñ borom dafay feesal sab xol ci ay leer ak i njariñ ak yiw. yàlla suñ borom sànn ci dégg aku topp ci barkeb alxuraan. ñaanal Serigne Alxaaji Mbàkke suñ borom yàggal ko fi lool te wiral ko.